asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak Adama TV saa su ne di wax ñi nga xam ne abonné guñ ngeen di abonné ko di partagé parce que loolu daf ñuy jàppale si suñu liggéey bi yow nga ne instant nag raar nañ trop mais defaat nañ retour di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal suñu bopp jàmm tamit di wax que ni nag tey sujet bi nga xam ne moom la indi mooy li nga xam ne moom moo xew ci réew mi temps yi te dara indiwu ko dul bëgg xaalis te nangoo liggéey pënkalam jëmm mën a yéen lu nekk mën a liggéey lu nekk mën a liggéey maçon mën a liggéey lépp mais moom nanguwul liggéey waaye dafa jàpp ne li nga xam ne moom moo koy may si nit ñi la koy jëlee parce que koo xam ne benn zone boo xam ne moom mu ngi liggéey pour màgg pour liggéey pour teral ay waajuram yow bi taa jamono bi nga xam ne moom mu ngi liggéey yow instant yooyu nga koy fexeel pour rey ko jël li nga xam ne moom moo ko moom to rey yi bëri na trop parce que keroog yàggul nii ay quelques semaines lañu rey fee benn zone Thiès wala zone boo xam ne motoom la yor di ci suturlu di ci def cag-cagam di ci fayeeku di ci dimbali ay waajuram yow nga fekk ko jamono bi nga xam ne mu ngi liggéey nga bëgg a nangu motoom far force moom am na droit défendre motoom waaye moom muy défendre motoom ba pare yow après nga rey ko muy défendre motoom nga rey ko te ki ko rey yàggul jóge prison ba nga xam ne yow prison mënul ci rey dara prison ku doon rey ñu ko yóbbu prison tamit loolu mënul ci dara xoolee ki nga xam ne moom moo gaañu woon ki ñu reyoon ci instant yële boo gars yi taaloon ko coow li bëri woon ndax soo xoolee nit benn zone jënd motoom di ci cag-cag di ci suturlu di ci jàppale ay waajuram yow nga nekk benn boojumaan magam jëmm mën a liggéey mais da ngay bañ ne yow doo liggéey mais yow li nga bëgg am ci nit ñi nga ko bëgg amee kooku yor motoom yow nga taseeg moom nangu motoom moom mu bañ yow nga rey ko bu pare bëgg nag ñu yóbbu la prison noonu ngay dem nekk ba mu yàgg nga génnaat loolu dafa yomb gis nga nit su réyee ni dañ koy rey parce que ñun yàlla suñu borom moo ñu ëpp yërmande fuuf mais nit ñi ñun tubaab yi ñoo ñu nax gëmloo ñu ne kane bés boo bi comme ça suñu tréyee ngeen rey ko rek loolu ci affaire soxor la bokk te loolu nekkul soxor parce que suñu fi reyoon kenn su nekkoon daa am ku rey ñun état bi jël propre responsabilité am jël ki nga xam ne moom moo ko rey mu woo télé yëpp ñu ñëw à direct lay doon nag ci télé ñi nga xam ne mën nañ kaa teewee ñoom ñu ñëw teewe ko ñu jàpp ki nga xam ne moom moo rey ko ñëpp di gis à direct mag ndaw ñëpp bon su ko defee mën naa wax ne su nekkee dina am ku ko defaat tamit du bëri de te bés buñ ko saxaloon fii bëri ci lu mot 10 personnes ñoo xam ne dañoo rey ñu rey leen bon rey bi day jeex si réew mi parce que doomu aadama moo fi gën a ragal dee kenn bëggul dee kenn bëggu ko bu pare yow nga bëgg jàpp ay doomu jàmbur di leen rey ñoo xam ne seen yaay yi seen papa yi ñëpp si ñoom lañ yaakaaroon yow nga rey leen ba pare teg leen ñaari métit nag parce que ñoom kooku moo leen waroon a jàppale rey nga ko ba pare après naqaru ki nga xam ne moom lañ rey kooku xam nga lan moo ko mën a remplacer mooy ñu rey ki nga xam ne moom moo ko rey loolu kese mais ni tey nit nga jàpp ko yóbbu prison mu jeex loolu dafa yomb fii ku fi reeti ni dañoo war a voter ku fi reeti ni ñu jàpp ko rey ko parce que alxuraan moo ñu ko njëkk a wax alxuraan inna nafsa bi nafs wal ayna bil ayn nit su reyee nit li ko mën a fay mooy bakkan te ñi koy def ñëpp alal moo tax ñu koy def xoolal ki nga xam ne moom mooy Aziz Dabala nekkoon série di ko nekkoon fecckat tamit bu mag si réew mi fii mën a wax ne su nekkee ñëpp xamuñ ko tamit ñi ko xamul bariwul xoolal tey ñu fekk ko si appartement mu nekkoon fa ak xaritam nga jàpp ko rey ko te li tax mu rey ko tamit moom mooy xaalis ñi bon ma nga xam ne rey li ko indi mooy xaalis mooy bëgg a tekki teew nangu woo liggéey parce que benn ndaw nekk di jóg 7 heures ba 8 heures si ngoon di liggéey pour teral ay waajuram yow jamono bi nga xam ne moom mu ngi liggéey pour teral ay waajuram yow yaa ngi koy fexeel pour mën kaa rey jël alalam jooju yow tamit dem di ci teral say waajur ñëw xoolal loolu rek yow yow nga nekk nit kii nit la nekk comme yow am xel am ay loxo dafa liggéey am yow soo liggéeyee comme moom dangay am mais nit ñi ñoom nangootuñ sonee noonu ku nekk daal da ngay bëgg bàyyi sa moroom moom mu liggéey ba pare yow nga ñëw guddi rey ko jël li nga xam ne moom moo ko liggéey yow nga jël ko xoolal ma zaaru affaire soxor yooyu rek te Sénégal fii nii liñ fi xamoon ak liñ fi fekk yërmande lañ fi xamoon mais léegi Sénégal dem na boo nit ñi dañoo changé soxor boo xamante ne kenn xamul nan la te ñi koy def la plupart ñi nga xam ñoom ñu lay rey
ñoom ñi nga xam ñoom ñoo lay rey la plupart si yow la ñuy bokk parce que xoolal Aziz Dabala tey ñi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñu ngi leen si tuumaal di wax ne ñoom ñoo ko def parce que dañoo wax ne kenn nit moo ko def mais man sama xel nanguwul que ne kenn nit mën na rey ñaari nit rendi leen ba pare loolu man sama xel jàpp ko man su dee kon dañ kaa jam su nekkee jam mais koo xam ne dañ koo rendi loolu kenn nit mënu ko parce que xara kese pour ne kenn nit rey ko rek dina métti waxatuma la nit te ñu ko rey tuuti cette personne yi ñu ciy tuumaal nii ñëpp ay xaritam lañ woon ay am di jàmmam bon dafa dem bër dëkk bi léegi sax kenn wóolatul kenn pare état bi tamit dafa war a jël ay propre responsabilité am dellu si li nga xam ne moom moo l'islam digle parce que l'islam li mu digle loolu moo nekk li nga xam ne moom moo gën si ñun parce que nit su reyee ñu rey ko léegi rey yi jeex si réew mi mais nekkul ay affaire de soxor la l'islam atee foofu non non parce que yàlla suñu borom moo ñu ëpp yërmande to rey yi moom bëri na torop rey yi dafa bëri torop parce que nit yu rëy dem sax ba doo wóolatu kenn tey soo taxawee si tali bi nii sax yor sa téléphone rek kenn mooy ñëw yor motoom tuf sa téléphone yóbbu te ñi koy def yow sa bopp yow soo xoolee ñoom ñoo lay ëpp doole gën la mën a liggéey gis nga alal li koy mayee liggéey la yow mosoo dégg ñu ne dëkk sàngam ñoom sàcc yi ñoo tax ñu am alal ji ñu am wala dëkk sàngam di rey nit di nangu seen alal yi moo tax dëkk ba avancé dëkk liy tax mu avancé mooy ndaw yi nangoo liggéey mais soo ñëwee yow nangoo liggéey ba pare yow mën na bëgg a yor alal loolu dafa yomb trop loolu dafa yomb doomu aadama su bëggee alal moom moo koy liggéeyal boppam xaalis dañ koy liggéey gis nga 100 francs tey 100 francs yi nga xam ne yow yaa ko liggéeyal sa bopp moo la war a gënal millions yi nga may waxatuma nag nga rey nit jël alalam lépp parce que bëgg a dund vie boo xam ne vie luxe la bëgg a dund patron te yow liggéeyoo loolu naka la mën a demee ba pare yow nga fekk ak nit mu liggéey alalam ba pare nga wax ko ne jox ma lii mu bañ yow nga rey ko loolu dafa yomb te soo xoolee Aziz Dabala mi liñ ko def nii métti na trop ba sa fekk nit ci appartement am laaj ko xaalis moom mu bañ yéen ngeen jàpp ko rey jël xaalisam xoolal jëf yu ñaaw yooyu ni ko nit di defee te ñëpp di wax ne ay jullit lañ bon ñun daanaka dëkk yi nga xam ne ñoom nekkuñu ay jullit sax ñun liñ sañ léegi ñoom sañuñ ko mais état bi moom bés bu taxawee jóg si loolu ku rëy ñu rey la léegi rëy yi jeex fii si réew mi te police tamit ñu ngi koy jaajëfal trop parce que ñoom def nañ seen liggéey soo xoolee enquête bi ñoom biñ ko commencé boolewuñ ci dara wax te yàggul ñi nga xam ñoom ñu def crime bi yëpp ñu daal di leen jàpp te loolu bokk na si xarañteefu waa police tamit loolu ñëpp ñoo leen si war di jaajëfal mais ñu ngi lancé daal jeunes yi nga xam ne suñuy moroom lañ ak ñi nga xam ne suñuy mag lañ ñu xam que ne alal li koy maye mooy liggéey mais jël alalu jaambur ba pare rey ko loolu bàkkaar bu ko gën a rey amul parce que ki nga xam ne moom moo rey nit moom ñaari ate moo war si moom dañ laa war a rey fii dañ laa war a rey soo dee tamit yàlla suñu borom moo xam parce que moom wax na ni man xatal nafsan mutaamidan fa jasaa'uhu jahannam képp koo xam ne dafa rey nit tey ko li nga xam ne moom moo war ci moom mooy dañ koo war a rey comme yàlla moo wax loolu moom te ñun ay jullit lañ atte boobu lañ war a atte woo fii nii suñ ko defoon léegi rey yi bëri parce que rey yi dafa bëri torop mën naa wax que ne diggante daaw ak ren liñ fi rey ci ay nit bëri na te loolu xamuñ ko woon si réew mi ba loolu daal état bi moom moo si war a jóg saxal fi li nga xam ne mooy ko rey nit ñu rey la ba su ko defee léegi rey yi jeex si réew mi